jumtukaay ya na nga taxoo njàpp ginnaaw boo amee ragal yàlla am sëriñ bu mat sëriñ am volonté na nga taxoo njàpp. te loolu ba tey day dëppoo ak alxuraan rek. day dëppoo ak alxuraan ndax suñu borom daa wax ni wa tasawwadu fa inna xayra saadi taqwa yàlla nee na bu ngeen jógatee yóbbulu leen mu ne ngën gi yóbbul mooy ragal yàlla. Sëñ Tuubaa ni bokk na ci yoonu gaaya ci fukki jumtukaay yi bokk na ci ragal yàlla mii suñ borom ni ku jógati ngir jëm ci yàlla yóbbu lool ragal yàlla wa tasawwadu fa inna xayra saadi taqwa mu del waxaat moom ni bokk na ci yoon wa jumtukaay yi da nga xam ne mënu caa ñàkk projecteur bu lay niital minha siraajun bi zikrillaahi jalla ala mooy nga wut lamp bu lay niital ñu ni ko ndax mooy sunu lamp yi rek projecteurs yi mu ni déedéet bi zikrillaahi tur yàlla bi la sëriñ bi jox nga di ko fegoo ci yoon wi ba kuy jinne yi ak seytaane yi duñ la mënal dara منها السراج بذكر الله جل علا منها المطايا بهمات عليات منها السراج بذكر الله جل علا منها المطايا بهمات عليات منها المطايا بهمات عليات bokk na ci jumtukaaya nga am itte nag ngay borom itte itte mooy maanaam mooy nga am daanaka du so rek volonté mooy nga am itte ju toll ni bañ a yàccaaral maanaam yar sa bakkan ci fas yéene topp ndigali sëriñ bi bàyyi ay tereem bari na koo xam ne ñàkk itte moo ko xañ lépp lum ñàkk diggam ak boromam ndax itte ji mu war na am digganteem ak sëriñ bi koy jokkaleeg yàlla itte jooju daa dagg bu itte ji daggee rek dara di satu fa moo tax mu ne faaw da ngay am itte mu ne itte jooju mooy daaba ji ñuy war bu fekkoon ne daaba la nit buy tukki faaw dana soxla daaba ju mu war mu ne seen daaba ji ñuy war ngir dem ci yàlla mooy himma itte mu nag itte ju kawe nag laa wax tur yàlla bi nga xam ne moom la wax ni mooy fekk wala mooy lampe bi muy niitoo ngir mu xam fi muy jaar ba mën a moytu pakk yeeg ndog ment yi alquran daa tagg aw gaay ci tuddi yàlla alladina yaskuruna allaha qiyaman wa qu'udan wala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta haza batilan subhanaka faqina azaban naar mu ni jaam ñooñu buñ tëddee ñu ngi tuddi yàlla buñ dee dox ñu ngi tuddi yàlla buñ toogee ñu ngi tuddi yàlla lu ñuy def rek ñu ngi tuddi yàlla tabaraka wa taala Sëñ Tuubaa ni daa bokk ci nag yoon wi liy tax nga mën a mucc ci pakk yi lamp bu lay niital te nee na lamp boobu mooy tuddi yàlla tabaraka wa taala والزاد وهو التقى منها سلاحهم وهو الوضوء الذي ينفي النجاسات منها السراج بذكر الله جل علا منها المطايا بهمات عليات li mu wax ni itte addina day dog itte nit ki bu fekkee ni fase woo addina daanaka doo mën a am benn da lay gàllankoor itte ju lay mën a tax nga am volonté pour dem ndax moom da lay wër nday joor ak càmmooñ loo noppi mun la li ci des moo tax Imaamu Nawawi wax na ko ci téeréem ba nee na nit yàlla yi biñ dikkee dañoo xool addina settantal ko ba gis ni addina du dara ñu xëy rek fase ko mu ni inna lillahi ibadan futana talaqoo dunya wa xaaful fitana mu ni yàlla am na jaam ñoo xam ne biñ dikkee dañ ne mbas addina wan ko gannaaw ñun leen waa yéen addinaak ni mu nëtëxee addinaak ni mu neexee lu tax rek ngeen xëy ba ko ñu ne biñ ko settantalee ba gis ko daal dañoo gis ni addina fitnay kese la te addina jërul àllaaxira moo tax ñu fase ko inna lillahi ibadan futana talaqoo dunya wa xaaful fitana ragal fitna yowmal xiyaam rek moo tax ñu ba fi addina ndax addina day fitnaal nit ëllëg
yawmal xiyaamati akbar mu ne nag moom sëñ Tuubaa nit yàlla yi bokk na ci seeni jaar-jaar bu ñuy voyagé jumtukaay yooyu dañ koy wut yóbbuloo ko ñu boole ca jaar ci yoonu sariya ak xaqiqa ñaari tànk la ñuy doxe duñ doxe benn tànk moo tax ma ne wa min lawaasimiha min haajuha abadan wa huwa sariatu fi baddi in wa xaayaati fi baddi wa min lawaasimiha min haajuha abadan wa hiya shariatu fi badin wa xaayaati fi baddi in wa xaayaati mu ni bokk na ci seeni jaar-jaar seenu njëlbeen ba ba ñuy yegg ci seen borom dañuy teg seen tànk ci alal kitaabu sunna sharia xam nga sharia siñ moor doo gudd ba jéggi ko doo gàtt ba burunglu ko sharia rekk la moo tax mu ne nag wa min lawaasimiha min haajuha abadan wa huwa shariatun fi baddi in wa xaayaati seenu njëlbeen ak seenu mujj lañ yemale xamuñu yàlla dama mbaa yàlla ba lu ma neex def xamuñu loolu bi ñu amee wusool ak bi ñuy doog a tàmbali lépp dañuy teg seen tànk alal kitaabu sunna doonte xam nañ ci seen bopp sax ni yàlla mbaa yàlla na leen ci dara waaye sàmmonteeg war may yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ak sarixaam bi dana tax duñ xotti sariya mukk moo tax gis nga sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu te ulamaaw tasu dañ wax ni alkaamilu man laa yutfu nuuru maarifati nuura warayhi ki mat dëgg-dëgg al insaanul kaamil mooy ki boole sharia ak xaqiqa nga xam ne leeruk shariaam du buux leeruk xaqiqaam waaye leeruk xaqiqaam du fay leeruk shariaam ñaar yëpp lay boole Sëñ Tuubaa ni bokk na ci melaw gaa yooyu noonu lañu mel moo tax Seydina Imaam Malik bi ñu ko laajee ni ko waaw ki jël sharia rek bàyyi xaqiqa ak ki jël xaqiqa rek bàyyi sharia ak ki boole ñaar ñi luy seen atte mu ni walam yatafaqa faqad tasandaqa wa man tafaqa walam yatasawuf faqad tafasaqa wa man jama baynahuma faqad taxaqa mu ni ku boole ku jël sariya bàyyi xaqiqa nee na ko faasiq la ki jël xaqiqa bàyyi sariya nee na sindiq la mu ni ki boole ñaar yi nag kooko mat a topp ndax ku ko topp mu jubal la ku ko topp mu texeel la mu ni kooko rek a mat a diglu ke misli si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu mu ni nag daa bokkoon ci seeni melo bu ñu jógee bay dem ginnaaw bi ñu wutee ay yóbbal ba noppi nag dañuy wut ay àndandoo du n'importe quel kuñ dajal rek ànd ak moom dañuy wut ay àndandoo wa rufqatun wax ya ixwaanun lahum himmamun ma al wafaahi bi siddiqi fil uqawaati bu ñu jógee bay dem ñi leen di accompagner dañ koy tànn ñi ñuy àndal du n'importe quel kii ku jóg ñu ànd ak yow suñ ko wax na ko ci Masaalik wala tusaayib xubran aw saa raqaba kon nag faaw nga tànn ki ngay àndal bul ànd ak ku bëgg addina bul ànd ak ku bëggut a dem bul koo bokkulul pas-pas mu ngo koo bokkulul pas-pas mu ni ñoom nag seen àndandoo yooyu ginnaaw bi ñu leen tànnee ba noppi nag dañuy matal kóllëre ga bu ñu xasee fasanteeg ñoom wëllëre ànd ak ñoom jëm ci yàlla moo xam ab taalibe bi bu ñëw fasanteeg sëriñ bi wëllëre ànd ak moom jëm ci yàlla mu ni ñoom dañuy sàmm kóllëre googu duñ ko dagg mukk mbokkoo gi ñu la waxoon ne mbokkoo na maa yow jëm ci yàlla ne duñ ci wàññi lu toll ni tarfatal ay nii alquran de misaal nañu ko suñu borom nee na ya ayyuha llazina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin yéen ñi wax ni gëm ngeen yàlla ak yonentam alayhi salaatu salaam ragal leen yàlla te ànd ak ñu dëgguña ragal leen yàlla te ànd ak ñu dëgguña mu ni ñoom nag ñu dëggu la ñuy àndal dañuy dëgg ba noppi ànd ak ñu dëggu yemuñu ca waaye dañuy matal nag kóllëre ga duñ ca fanq dara lu toll ni dee weex ba tey lu suñu borom wax ci alquran wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ula na ngeen di matal kóllëre yi ndax yow man xam dama koy laaj moo tax boo xësee jokkoog sëriñ bi ba fasanteeg moom wëllëre jëm ci yàlla wëllëre woo waratu koo fecc mu ni ñoom daa bokkoon ci seeni melo buñ xësee wut àndandoo ba noppi nag ci yoon woowu la ñuy jaar duñ ko fecc mukk mu ni bokkoon na ci seeni melo nag ginnaaw bi ñu jaaree fii yëpp nag ba am yàlla takkal leen garaatu kuñ toogal dootoo texee di biñ jaaree fii ba noppi. loolu gannaaw bi ñu liggéeyee suñu borom gërëm leen. mu ngoog wala fañ doon jëm ñu àgg fa. ci la leen rafaatale loolu. mu ngoog suñu borom nag takkal leen garaatu léegi
ni leen yéen de jaar ngeen ci yoon woo xam ni yoon wu jafe la. daawuñu fu réew jigéen ak i alal sakkantuma ak wata ak tabax yu defi lal ñële di maj soob ñële di sufiyanke duñ amee ay kanape sakka a sanke fi suuf lañuy fanaan di ñaan di julli duñu nelaw guddi ba jant jolli. Sidna Imaamu Xasaali radiyallaahu taala dafa misaal ni picc yi dañoo toog ba yàgg ñu daje. ñu ko wax ci Ihyaa Ulumuddin mais bi ñu dajee waaw ñun de dañoo gis ni lépp lu yàlla sàkk rek am na buur waa léegi ñun kuy sunu buur nee ñu def ñetti xaaj benn xaaj bi ne ñun de xam buur bi itteeluñ ndax ñun ginnaaw bañ fi nekkee ba tey ñu ngi dund te amuñu benn problème kon xam buur bi itteeluñu ñenn ñi ne déedéet ñun war nañoo xam buur bi ndax nit bu amee buur da ko war a xam ñenn ñi daal xam buur bi itteeluñu ndax boobu ba tey ñu mais ñi nga xam ne ñoom wax nañ ni xam buur bi daf leen a itteel ni ñu xëy rek samp seenu xel ni ñun daal bala ñoo toogati ni dañoo xam kuy suñu buur nee na ñuy naaw di traverser monde bi ne léeg-léeg ñu àgg ci réew yu tàng fekk booba ñoom ñi ngi dëkkoon ci réew yu sedd ñàkk a miin tàngoor wa tax am ci ñoom ñu faatu nee na am ñoo xam ne ñu ngi traversé réew yu sedd fekk booba ci réew yu tàng lañ dëkkoon ñàkk a miin sedd ba tax na ñu faatu nee na ñu di ko def ba yegg ci benn pays ñun leen fii mooy kër buur bi dañu toog di xaar ba yàgg yërmande yàlla ji ëpp buur bi daal di def niiri doom seen leen waaye lu ngeen di dox ñun de dañoo toog ba yàgg rek ñu xam ni am nañu buur ndax lépp lu yàlla bind am na buur ñun na xamuñu koy sunu buur ñu ne woon nag kon nañ fexe xam koy kan mooy sunu buur sunu borom ni leen yéen de sonal ngeen seen bopp ne buur bi leen yéen de sonal ngeen seen bopp ndax yéen bu ngeen ñëwee maay buur bu ngeen ñëwutit maay buur waaye comme def ngeen effort ba ñëw nag dinaa leen defal loo xam ne bu ngeen delloo ñi ngeen fa bàyyi woon te ñëwuñu su boobaa daañu leen ñee waxuma leen yéen sax waaye yéen ci seen bopp bu ngeen delloo ku leen liggéeyal ku am seen ngërëm ma tàbbal ko ci seen ngërëm li ma leen gërëm. Imaamu Xasaali nee na am ca picc yi ñu ko ne waaw àndoon nañoo ak suñuy morom di ñëw de ñoom amoon nañu volonté bi ñëw waaye dañoo dee ci yoon wi ne suñu borom ne ay xaata wa man yaxruj min bayti muhaajiran ila llaahi wa rasuulihi summa yudrikul mawta faqad waqa ajruhu wa kaana llaahu gafuuran rahiiman loolu kay du benn problème koo xam ne xëy na tëj buntam am volonté dem ci yàlla dogal ba mu daataan yegg fa mu jëm mu faatu yàlla ni payam nga dara du ci manqué danaa ko fay ba mat sëkk mu ni waxi picc yaa ngoog ku bokk ci picc yi xam ko ku bokkul xamoo ci boobu mi ngi misaal doomu aadama yi ñi nga xam ne am nañ volonté dem ci seen borom ak ñoo xam ne moom dañoo toog rek yaccaaral moom nag la sëñ Touba di misaal fii nii ñoom dañoo bokkoon ci seen i melo ginnaaw bi ñu jaaree fii def volonté bu toll nii ba yegg ci yàlla léegi yàlla takkal leen garaatu ku toogateeg ñoom texe ku leen liggéeyal texe ku leen bëgg texe moo tax mu ne ulaykal xawmu laa yasqaa jalisuhum is yaksibuuna al muridina sahaadaati ñooñu gaay léegi ku toogateeg ñoom sax dootoo texee di loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci hadiis boo demee ci hadiisul qudsi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dafa sàkk ay malaaka yoo xam ne dañuy permanent di wër addina bi pàkki suuf yi ne bu ñu doxee ba yem ci mbooloo mu daje fi barab di tudd yàlla mbaa ñuy waxtaane yàlla wala gaay yàlla yi wala ñuy jàng alxuraan malaaka yi dañuy wàcc jël seen laafi yërmande muur ko mbooloo ma toog di leen déglu ba jotaay ba jeex ñu dem mais bu ñu demee fa suñu borom leen waa yéen sama jaam yooyu nuñ def ak yéen ñu ne xanaa jaam yu la gëm lu tax ngeen wax ko ñoom dañ laa fekk ñu di la tudd gu mat gëm la gëm gu mat ne suñu borom leen waaw ñoom ana lu tax ñu di ma tudd ñu ne xanaa yaakaar sa àjjana ji waaw lu ñu ragal ba di ma tudd ñu ne xanaa ragal sa safara si rek ne suñu borom tontu leen ni leen ñooñee de ñooy sama dëggi jaam ñi nga xam ni luñ bëgg danaa leen ko defal luñ ma ñaan danaa leen ko may sama jaam ñooñu mooy ñi nga xam ni yow mal xiyaam danañu mucc nee na am menn malaaka mu ca ne tonnet ni ko yow borom bi am na ca waajoo xam ni kat mbir ma tax ko woon a jóg dafa romb mu neex rek mu toog suñu borom ni ko yooyu gaay ku toogaale ak ñoom doo texee di moom sax jiggalaale naa ko ndax ñooñu kuy toogaale ak ñoom doo texee di moom la sëñ Tuubaa misaal ulaa'ikal xawmu laa yasqaa jalisuhum is yaksibuuna al muridiina shahaadaati. xam naa li ñu cëraloon ci wàllu waxtu daanaka léegi mat sëñ ba tax na lu ci bëree bëri sax ci ni ñu ko bëggoon a yaatale xëy na du mën a jàppane noonu waaye ci tënk bu mujj rek boo doon tënkoon maanaam xasida gi ak solo si nga xamante ne bi am na ko xëy na sax xajul ci benn jataay ndax Sëriñ Tuubaa moom léppam
ni mu amee solo jéggi na dayoo ba neexuta waxtaane waaye loo mën a tënk kon ci gaa yu baax yooyu waaye tamit li nga xamante ne bi sëriñ bi leeral na ko ci ñoom am na tamit bayit bu ci siiw woo xam ne ñoom sëñ Ousseynou Mbodj yeeg sëñ Jibril Xëy ñëpp dañ koy woyantoo muy Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat yaakaar naa ci la nekk waaw ba tey itam booñ ci mënee dikkal nga boole ko kii boobu law xëri gisaa yi gis nga bu fekkee nañ koy résumé mooy ñoom Sëñ Tuubaa résumé na ko boppam ndax daa xam ne kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila xasisin muxisin bil futuhaati képp kenn ci ñoom koo ci gis benn décision rek la am mooy yàlla am yàlla rek mais yëmuñu ci de bu ñu amee yàlla ba noppi képp ku ñëw ci ñoom dañ lay yóbbu ci yàlla fexe nga yegg ci yàlla mu ni seen itte mooy yéeg jëm ci yàlla dox jëm ci yàlla ku ànd ak ñoom it ñu jëmale la ci yàlla mu ne waaye dañ caa boole nag am xam-xam yu biir bil futuhaati faydu rahmaan fitaluñ dañoo jaar ci yoon fitaluñ faydu rahmaan gis nga sëñ Mor wallahi kuy kontar nitu yàlla xamoo lu xew gis nga yàlla ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jëkk a wax ni ñoom diw nitu yàlla lañ yonent bi lu mu wax ci hadiis ba ahlul quran ahlullaahi xaasa yonent bi kon moo jëkk a wax ni waa alquran nitu yàlla lañ ahlul quran ahlullaahi mu ni waa alquran nitu yàlla lañ Sëñ Tuubaa ni nit yàlla yi jenn itte lañ am mooy yegg ci yàlla ak yeggale nit ñi ci yàlla itte yooyu rek lañ am alquran daf ni wa tabbih sabila man anaaba ilayya booy toppal ki jëm si ci man yàlla waaye boo fekkee ku jëm ci jaar ca ñàll wa nga topp ko lu wolof njaay wax wolof njaay nee na ganaar du topp kuy taxani bàyyi kuy bojji waay dina sunu sëriñ sii boo gisee ñu topp leen dañ leen a gis ak dugub buñ doon ay ganaar ñoom dañoo yor dugub moo tax alxuraan ni wa tabbih sabila man anaaba ilayya booy toppal ki jëm si ci man ñoom ñooñu nag ni leen sëñ Tuubaa résumé wax nga ko sànq mooy ginnaaw bi ñu yeggee fii ñu yegg ci bayit bi nga tudd léegi muy Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbi aw haddiyaati bi leen yàlla takkalee garaatum ngërëm léegi ku leen liggéeyale ti taxe bu fekkee ni amuloo kàttan goo leen liggéeyale soo leen bëggee texe soo leen dëggalee texe Sëñ Tuubaa nee na ñett yii ku leen ko def rek di nga texe boo leen bëggee di nga texe boo leen liggéeyale di nga texe boo leen dëggalee ci lañ nekk di nga texe boo gëmee ni dogalub yàlla ak kàttanam ak sañ-sañam moo leen def nii ñu mel ñoom nit yàlla yi loola soo ko gëmee Sëñ Tuubaa nee na di nga texe mu bokk ci seeni melo mooy waxtu wuñ toogee ak taalibe bi dañuy xam li ko nar a xañ àjjana ëllëg li ko nar a xañ yàlla ñu sekki ko ci moom ni ñuy sekkee dig noonu waxe ni yaral xafaaya bi aynil xalbi sha'iratan kama yushahidu ma tahta akinaati buñ ne jàkk taalibe bi sikki xolam dañ koy xam ba mën koo nocc ci moom sànni ngir mu mucc ëllëg yowmal xiyaam mu ne mi ngi mel ni yow mu denc ci sa armuwaal waaxu ñëw ubbi armuwaal bi niit lampe bi la nga fa dencoon ni nga koy gisee noonu la ñuy gisee li ci waaji te loolu saxaaba yi Sëñ Tuubaa di waxtaane ci xoqal bu kaaw ñoom ñëpp définir nañ ko ci seenu dund avant ñuy génn àddina Seydina Ousmane radiyallahu anhu mas naa toog ci benn néeg am benn délégation bu ñëw di ko siyaare si bañ dugg see mun yadduxulu ahadukum wa fi ay nii asaaru si naa am na ci yéen koy dugg si koo xam ne jeexitu njaaloo ngi ci bëtam nga xam ne Ousmane basir li ñu tuddee al basiratul xalb maanaam gisu xolam yëmul ci gis bàkkaaru waaj waaye xam ne sax cër bi ko def ñee na ñu xoolante ne kenn ki ne wax dëgg yàlla neexut ba neexut de waaye bi may dugg ci dëkk bi gis naa jigéen ju rafet ma xool ko ba settantal ko ba gis forme yaak ni mu demee mu ne ko waaw kay jeexitu njaaloo laa gis ci sa bët ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ni bët dana njaaloo nopp dana njaaloo tànk dana njaaloo loxo dana njaaloo daal di expliquer lu tax muy ñuy njaaloo Seydina Omar
toog na ci minbar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen Seydina Saariya ak délégation bi mu àndal ñu war a jógee saam di ñëw ay bandi war a dajeek ñoom mu nekk fa naan yaa saariyatul jabaliya yaa saariyatul jabaliya kon ñoom démontré nañu li sëñ Tuubaa ni ñoom dañuy jàkkaarloog lépp lu nar a lool seenu taalibe dañ koy gis ñoom daal di koy fanq moo tax nag mu ni tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmati aw duhu bi aw hadiyaati ndax dañoo tëddoon nelaw rek moo leen may loolu mu ni déedéet naaloo bi xafi rasulil Mustafa rotaban sala alayhi lasi yuxtil masaayaati mu ni loolu ñi ngi ko amee ci roy yonante bi jaar fi yonante bi jaaroon du suñu borom moo ne yonante bi ko topp taxe wa man yuti ar-rasul faqad ata Allah ku topp Muhammad yaa ngi mel ni ku topp yàlla mu ni ñoom tëdd nelaw mayu leen ko dañoo roy yonante bi ba yegg fañ yegg yonante bi rafaatale leen loola moo tax naaloo bi xafi rasulil Mustafa rotaban bokk na ci seen melo mooy ni ma ko waxee woon dañuy géeju ci xam-xamu shari'a ak xam-xamu xaqiqa min xa tabaxuru fi ilmi shari'ati max ilmi alxaqiqati min qabli riyaadaati nee na nag ñoom nag daw ñu def rek jóg fital bëgg mbooloo bëgg ñu la topp tax ngay woote déedéet nee ñu bala ñoom masa nangu ak njébbal wala ñuy wutub taalibe ñaari xam-xam yi day daje ci ñoom xam-xamu shariha ak xam-xamu xaqiqa ñu dooga nag orienté nit ñi waaye xëy di orienté nit ñi ak wut mbooloo te fekk yow amoo xam-xamu shariha bi ak xam-xamu xaqiqa bi nee na lenn rek lay jur waru ak ware texee di ak texee di la qadarallah wala saman moo tax mu ni isitriyaadu mal isaarati qablahuma min jaalibatil xuróori ma saqawaati nee na jóg di orienté nit ñi naan leen yoon wi jëm ci yàllaa gi nii te xam-xamu sharia bi ak bu xaqiqa bi dajewul ci yow nee na loolu day waral nga war ñi nga àndal day tax nga texee dil ñi nga àndal isirtiyaadu mahal irsaadi qablahuma min jaalibaati daf ni isirtiyaadu mahal irsaadi qablahuma min jaalibaatil xuróorin ma saqawaati day tax nga ware bokk na ci seen melo du ñu fital wax dañuy wut ay dalil doog a wax moo tax mu ni min xaa tawaqufu an xawlin wa an amalin ata yarawhu saxiixan bi shaadaati bu mbir ñëwee duñ dégg tell ma racax dañuy toog ba gis ci nas bu leer bu ci alquran wax wala addis wax ko ñu doog a wax dañuy taxawlu ci lépp luñ xamul ñoom duñ fital bokk na ci seen melo yooyu bi ñuy doog a dal ba bi ñu yeggee ci seen borom jaamu gi ñu doon jaamu yàlla soppiwuñ ci dara moo tax mu ni min xaa talaazumu xawfullahi malikihim xaalal bidayaati maxala nihayaati lu am importance la Sëñ Moor ci suñ jamono bii mooy nee na ñoom bi ñu jógee jëm ci yàlla xamaguñ yàlla niñ ko ragale woon di ko jaamu di ko wattandi koo mooy biñ demee ba xam yàlla it ca forme booba lañ wiyee ca mela booba lañ wiyee wàññi wuñ ca lu tal ni fepp sara dama koy tënk ulamaaw tasawuf dañ ko misaal ci gone guy doog a xàmmee mu wër ko ni saal bii bu fi defee sobe danañ ko duma mooy ndiku ku ko duma dana tax du fi def sobe mukk léegi bi mu demee ba mësër nag ba xam-xàmmee wóor na ko ni moom bu defee sobe ci saal bi kenn du ko dóor waaye xamal na boppam ni saal bi yelloowul ñu fi def sobe ba tax na du fi def sobe Sëñ Tuubaa ni gaañoo ñu noonu lañ mel mooy bi ñuy doog a départ dañoo ragal yàlla bañ a maanaam lépp luy tax ñu ñàkk yàlla dañ koy moytandiku bàkkaar buy tax yàlla xañ leen boppam rek dañ koy moytandiku buñ demee ba xës yegg ci yàlla it nag dañuy warmaal yàlla ba dootuñu ko moy kon nag boo waxee ni yegg nga ci yàlla ba tax ngay def safaan ba it wute nga ak li Sëñ Tuubaa ak ñi gaañi misaal kon nag daal niti tasawuf yooyu waxtaan wi jeexul waaye Sëñ Tuubaa xoqal bu kaaw dafa résumé tasawuf yuurug tasawuf la ñu andil wan mi nit ñi niti tasawuf yi yoon wi lañ jaaroon ba mucc ku bëgg a mucc ca ngay jaar beneen bi ci des mooy ñu sant leen gërëm leen ndokkeel leen ñaanal leen ci weeru teddu màgg wi ñu nekk ku ci mel ni yow nga xam ne suñu wëllëre nga Sëñ Mor Joxaane ak Sëñ Mbàkke Mbuuj ak mboolem ñi nga xam ne ñooy cameraman yi nekk fii ñoom Sëñ Jibril Xumma ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant
ci jataay yii ngeen ñuy boole yéen ñu aw yiw rek ñu xëy na du xam-xam bu ko mate lépp lu ci njuumte nañ ma ko baal doon jëkkanteeg waxtu wi rek la waaye di répété waat li ma waxoon ñaanal alxalifatul am suñ borom sàmm ko te aar ko ndax dëgg fàttali nañu sëñ Tuubaa ju jëkk ja jazakumullahu xayra jasaayihi wasalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon nag ñuy dellu di gërëm mboolem téléspectateurs yi nga xam ne jamono ji ñu ngi bàyyi xel suñu télévision Touba TV di gërëm ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi muy kii yor lépp lu jëm ci wàllu production muy Serigne Mbacke Mbodj ñu koy sant bu baax mu coordonné jataay bi itam am ci taxawaay bu rafet waaye di gërëm Serigne Ousseynou Mbodj mi nga xam ne ci équipe bu Touba bi la bokk Serigne Jibril Xulle itam ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm soxna Maam Awa Ndiaye waaye Serigne Jibril Ndaw directeur programme ni ñu koy faral di waxee Serigne Cheikh Balla Sàmm mi jiite liggéey bi waaye nag ki nga xam ne itam lépp ci moom lay delluwaat mu di Serigne Mbackiou Faye ñu koy sant bu baax di ko gërëm kon mbokk yi li leen andiloon tey ci jataay bi nga xam ne moom la ñu jagleeloon Xalbu Kaaw di leen sant bu baax di leen dig daje ëllëg ci beneen jataay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.